asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi ànd ak Touba point net Mamour Diop Mbacke Kajoor ci kàddu gi tey ñoo ngi doxantu woon fii ci Mbacke Kajoor ngir waajal màggal Mbacke Kajoor édition 2026 muy ñeenti fan yi korte màggal gi nag li ko sabab mooy ginnaaw bi nga xam ne sëriñ mag bi jugee na ci tukki bi ci biir koor gi mu jaar dëkk yi ngi naan bëri jàmm siise xëy jaar sànnoo si woor fa woree fa ba ci ñeenti fan yi korte gi ci la ñëw Mbacke Kajoor seet si bàyyam bu baax bii di sëriñ Mbacke Ibra muy sëñ Mbacke Kajoor nga xam ne diiru bi muy dund yëpp sëriñ Mbacke Kajoor daan wax baay kon nag jàkk ji ngeen di jàkkaar loolu sëriñ mag moo ko rëddal boppam ci tànkam ginnaaw bi nga xamee ne nag toll nañ ci yeesalaat ko sëriñ Habibullahi Mbacke imaam bokk na si ñi ko njëkk a tabax defaraat ko ginnaaw bi nag lañ ko yeesalaat ni benn taalibe. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi fii ci barabu sëriñ Mbacke Kajoor ibnu Habiballahi Mam Balla Isa di kenn ki nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi daan wax sama way jur muy baay mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi gana si woon Mbacke Kajoor ci ñeenti fani korte ñu war a amal màggal gi édition 2026 gi nu jëm incha allahu rabbi mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi gana si woon fii ci Mbacke Kajoor mu defal ko fi am néeg boobu mooy néeg ba ma leen wanoon ñu war ko siyaare néeg bu mag bu nag fi la sëñ mag bu am ay ñeenti guddi yoo xam ne nañ fa la ko fanaan ci liñ jot a gëstu fii nag ñu ngi fi denc ñenn ci njabootu sëriñ bu mag bi ak ñenn ci njabootu sëriñ Mbacke Kajoor ñu ngi fi denc sëriñ Xamar Fall Mbacke wa sëriñ Xamar Mbacke ñu ngi fi denc njabootu borom daaru itam am na ñenn ñun fi denc ku mel ne sëriñ Abdou Khoudous Mbacke moom it ñu ngi ko fi denc ci atum 2016 Ibrahima Faati Jang moom borom daaru Moxti ñu tuddee ko sëriñ Mbacke Kajoor ñu ngi ko denc fii ci armeer yi ku mel ne sëriñ Moodu Faati Mbacke moom sëriñ Xamar Fall ñu ngi ko denc fii ci barab yi sëriñ Habibu Mbacke moom borom daaru Moxti ñu ngi ko denc fii ci Mbacke Kajoor soxna Faati Lo bintu Cheikh Abdourahman Lo ñu ngi ko denc fii ci Mbacke Kajoor soxna Aysatu Mbacke bintu Seexul Xadim ñu ngi ko denc fii Mbacke Kajoor mbokki jërë ngeen jëf barab bi ngeen di jàkkaarool mi ngi nekk fii ci Mbacke Kajoor di Mbacke gu mag mu nekk ci armeer yi nga xam ne nee nañ sëriñ bu mag bi bokk na si ñi nga xam ne ñoo ko dël barab bi ngeen di jàkkaarool nag muy barab boo xamante ne nii sëriñ Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk a jébbalu ci sëriñ bu mag bi fii lañ ko denc fii ci Mbacke Kajoor nga xam ne bokk na si njëkk a jaayante fii ci Mbacke Kajoor moom it mi ngi wàccee Mbacke Kajoor ñu denc ko Mbacke Kajoor nga xam ne bokk na ci mbóot yi nga xam ne Mbacke Kajoor làmboo na ko muy bërëb yi nga xam ne bëri na si njabootu sëriñ bu mag bi fii lañ leen denc nga xam ne fii la sëriñ bu mag bi woote woon woote bu mag boobu daa nekk fu nam ma dem suñu borom ay na muridullah kon nag ñi ngi waajal màggalu Mbacke Kajoor édition 2026 buñ kortee ba sa ñeenti fan yi comme que xamagun weer wi ban bis lay feeñ duñ mën a jàpp bis bi exactement mais daal buñ kortee ba ci ñeenti fan yi rek incha allah rabbi ñu ngi ci woo mbokk jullit mbokk taal bàyyiwuñ kenn kon ñu doxal ba ci kanam incha allah bi hurmatil miqdaari summa xaalidi wa bi zubayri awlini maqaasidi wa bi amiiril mu'miniina umara xiniya makran wa saqan wa qarara bi haqqi qaa'idil mujaahidiina aliyin allazi aana diina bi haqqi saadin wa bi haqqi urwa zidni tamassukan bi wusqa urwa bi hurmatil qaasimi summa xaarija زدني خوف المتبى مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تنالي وبسليمان قني كيد اللعين وكيد غيره وكل يا معين بأمنا خديجة هدي الأمل في العلم والأدب رب والعمل بأمنا عائشة قني يما يضرني في الأرضين والسماء بأمنا حفصة البين أبد وبينما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما ظهر
مني وما بطن واجعلني وزر بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعما ونبي يجعل مثل غيث كرما بجاه إسرافيل هب لي عصمة وتكفني أهوال يوم الغمة بجاه عزرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل وجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي. ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.